Mando moko wa, taifola kotego Heberbanki reuniku na kwa jape nilone Kena set sell, wanye aikene Toki fikeri niko shinde felone Kwa ebu lenye phone call, jongen jape koifo Lakante polisi talibuli na yularo Wapna imba son, galasa bopularnyu Toglen senkeri wa idimbo dilen manam tv tay mo la set ci won dila laaj li xam dila laaj no gisé ni nguur ci tegal couvre feu bi quoi ndax yéne ngui respecter wala noko gisé dal ak jamono ji fi toll ni ak jangoro ji nga xamanteni mom moy coronavirus deg nañ fagar rek ak dawe rek ko may ak sa bu ak yure mais ki bi mom gisuma ci ben dal te ñun mom dara te bi mom yapp ci dara fiel ci mom deg yalla bi yapp dara wala noko gisse dal ak jamono ji fim toll ni ak jangoro ji nga xamanteni mom moy coronavirus ak lo ci xam lolou lañu bëggon laaj rek pour nga tank nako ci dir bu gatt inshallah wa alaykum salaam wa rahmatullah manam tv ñu ngi lay delu nuyu baaxa baaxa baax ci li nga wax rek nit ñu tank ko manam li mom day ndogal go xey tani ñittu rew mo ko jël ñu dañu xam rek waye suñu jëriñ la ndax li mom dañ ko wara yagga def sax ndax li mom jangoro lu jo xamni ni bu lewé ko bay ak sa bop nak lepp lum la warlo lepp lum la wax ni boko defé sa muccu nek ci dang ko wara def di mo tuddé ko ta li jëm solo dal nañ ñaan yalla rek mo mi ko tek ko tek ko tana dem jël sama reer yobbu ci sama ni ndax man manam samay soxna nga ci Allah bu def célibataire sama ka ñu ngi gën ta dibir kër la waxe eskay nek ma gën ta xéra eskay ñi nga xam ni dañ taxawal ko ñu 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 taxawal ñoo ñu mom ku leen door man and na ci damay ñoo sax jappal la ci en plus di ñaaw bu ba medina seen zéro suñu gënë di jamalo ak dak der bo mo ma ñaaw bu ba Il y a vraiment ak askan wi gis nga né respecté nañ ko quoi parce que heure bi bu joté da ngay gis ñëpp tamit aussi ñëppay genn bu heure bi joté ñëpp dem ñëpp fekk leen seen biir kër dem sangu ji ñew duggu sama neeg bi bi de lay gennat ubi bu sobe ya yalla yalla jaar mepp jaar rafet rafet lu nañ li nga def baax parce que respecté nga loi bi vraiment merci rek ñu xol li nga xamanteni mom la nguur gi teural parce que essay heure bi bu joté ñeppay yakam ci pour jënd li ñu jënd pour dem seen kër yi kon vraiment ñi ngi leen ni jëfël bu baaxa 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 baax sama waji ba ya ngi respecté li nga xamné mom la nguur gi teural waaw ma ngi ñibi de hein ba mo gën de jajeuf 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 fala ko tego feber ban ci rew ne ko na ko jappé non dina set sel wani ay ken top ci fi keri ne ko xinde feu ko ay bu len ni fon tal jongen jappé ko ifa da kan te bolé ci tali bu na yu yar wax na ng ba son da la sa bop lar ñu tok len sen keri way dimbali len legi ñongi